alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi saxaabi bi di Uqbat ibnu Amir dafa wax mu ne amarani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an aqraa bil muawwidaati dubura kulli salaa. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ma digal ma jàng al muawwizaat ginnaaw bépp julli. muawwizaat moom mooy ixlaas falaq ak naas ñetti saar yi. ginnaaw bépp julli mooy ginnaaw bu mu paree ci lu ñu tuddee baaqiyaatu saalihaat doonte tur bi ci charia saxul waaye moom moo gën a siiw baaqiyaatu saalihaat mooy subhanallah alhamdulilah allahu akbar bu nekk 33 fois wala bu nekk 10 fois wala bu nekk 25 comme ni mu ñëwee ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. comme ginnaaw baaqiyaatu saalihaat ci lay wax ci lay jàng ixlaas falaq ak naas. njëriñ bi nee nañ ku koy jàng ginnaaw bépp julli dalay doy ci lépp. Ibnul Qayyim ne dalay protéger ci shayatin yi dalay protéger ci njabarkat yi. Ibnul Qayyim rahimahullah bu nekk benn yoon nga koy jàng ginnaaw bépp julli ginnaaw bépp julli nga jàng bu nekk benn yoon comme loolu mooy li nga xam ne moo lu gën a wër wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam.